man sax ma wax leen ko musuma doon sénégalais je suis gambien kon da ngeen génn ci ay sëñ bi yow la ñuy topp bu ma kenn toppati. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waa gars yi ziar naa leen bu baax yéen a ngi am jàmm di leen wax nag képp koo xam ne gan nga ci chaîne bi abonné aimé tey Cheikh Ahmed Cissé lañ invité tey Cheikh Ahmed yow loo wax yow. waa Sénégal su ma diggante yéen laa bëgg mu leer man musuma leen a bëgg dama doon naxante yéen rek. mais Cheikh Ahmed yow mii tamit li nga wax nii foo ko teg yow yaa ngi biir Sénégal bu pare naan musuma leen a bëgg Cheikh Ahmed. ba dugg naa Amérique fu mu nekk ni ku xalaat ma dellu si di nga dee. seen ceeb yi def ngeen ci jumbo yàq ko ba seen góor ñi nooy. teewaay de. waa Cheikh kon dag ñoo bàyyi nii quoi yow da nga génn Sénégal nii moo tax nga am fitu di wax quoi mais yow lan nga ca dégg Sénégal yi lu ñu la def. yéen a ngi dégg nekk ngeen fa ñu bëri dañuy jëw ñu bëri dañuy fen ñii di tappale ñii di sàcc. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diallo. mais Cheikh saaga nga ñu de saaga nga ñu bu baax a baax mais kon yow da nga bëgg a wax ne Sénégal yi kenn baaxu si quoi ñëpp a bon kon. am na ñu baax na waaye ñu bon ñu den fa bëri iñaan ngeen soxor ngeen. léegi nag comme naxante na ngeen ba yàlla dugal ma Amérique na ngeen génn ci man ba set wécc. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. mais Cheikh kon yow warkat nga da nga nekkee fii di wax yëpp gëmoo ci woon dara quoi da nga doon naxante ak ñun rek ñun kay bàyyi nañ la bu yàgg génne nañ si yow. man sax ma wax leen ko musuma doon sénégalais je suis gambien kon da ngeen génn ci ay sëñ bi yow la ñuy topp bu ma kenn toppati. lii duma ko ree yi kati gënaar. waaw Cheikh yow de wan nga ñu sa bopp moom xamuñu woon ne nii nga mel naxante nga ñoo ñun ba génne mais gars yi désabonné leen ci compte Cheikh Cissé. bu ma kenn seetaan su ma defee suma live na ngeen am jom bu leen fa ñëw na ngeen ma ba Sénégal génn naa ci yéen. noo daa ba xol yi fokk ñu koy laal ndax dañoo tàng. mais Cheikh loo gis dañ koy waxtaanee mais Cheikh lan moo la métti ci Sénégal Sénégalais yi ñun ñii lan lañ la def lan moo la métti. waaw dóor ngeen ma Kaolack ba may ñaani ndox ngeen tëj ma ci kaso gi dama leen ko bañoon a wax rek doon naxante. ah ok Cheikh daal yow dóor yi métti woon na quoi dóor yi xam naa day métti si yaram bu léegi dóor yi métti na la trop mais léegi loo bëgg. nekk nii nag ñëw naa Amérique na ñaaw rek gat sa rek gat sa. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. mais gars yi comme affaire bi noonu la demee Cheikh Cissé war nañu nee na sénégalais baaxul désabonné leen ci compte Cheikh Cissé yi bu ko kenn toppati. waaw bu ma kenn tudd bu ma kenn taas su ma taalee suma live ku am jom bu fa ñëw. teewaay de. waa Cheikh su fekkee da ngay kaf wax ñu waay ndax ci sa dëggantaan nga nekk nii quoi mais ñi la bëggoon nag léegi ñi la bëggoon di la topp nu ñuy def léegi fii. képp koo xam ne danga maa bëggoon bañ ma ku ma jàppoon nag ma bàyyi aw ma fa mbokk aw ma fa xarit. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. mais kii kaful de ci dëggantaanam la nekk mais gars yi désabonné leen ci compte Cheikh Cissé yi yéen ñëpp bu kenn des bàyyi leen Cheikh Cissé da ko siiwur baaxul Gambien la. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.